ak geste bi jëriñ ci wàllum agriculture ak équipement rural nag dafa daal di inauguré ferme villageoise bu Saare Yoro Bouka nekk ci département bu Médina Yoro Foulah. Union européenne moo ko financé jaarale ko ci agence de coopération espagnole jëm ci projet bi nga xam ne mooy PACERSEN ferme bi nag ANIDA moo ko taxawal dina am rôle bu am solo daal dina xam ne dina ko joué ci askan wi. dox bi ñu daan dox si immigré clandestine bi mën naa wàññeeku ndaxte ferme yi boo ko gisee loolu moo ko waral ñi jàpp sën yi fii nii ak jigéen ñi ñëpp ñi tray xëy si sa tool wàcc si sa tool dem si sa njaboot gi amul coono amul rëcc loo sant ko yàlla ba mu baax a baax. ferme villageoise bu Saare Yoro Bouka toll na ci fukki hectare ak juróom moom nag dafa autonome ak irrigation bi ci activité mi jàpp nañ ci li nga xam ne mooy production wu meew am na daal fukki vache laitière yoo xam ne nekk nañ fa bénéficiaire direct nag jàpp nañu fanweer la nekk ay góor ak ay jigéen waaye tamit ay migrants yoo xam daal dañoo demoon ci mbëkk mi daal di ñibbisiwaat. gis nañ nag xam ngeen ne temps yi xëyum ndaw yi dafa vraiment nekk ci actualité bi ba yàggul motul ayubés président de la république def na conseil présidentiel ci xëyu ndaw ñi ñu tuddee ko sax ñu maanaam ñu koy nag nabar kon de fii moom maanaam mën nañu wax ne en tout cas am ngeen ferme bar na ba pare donc ñu ngi ñaax waa Médina Yoro Foulah waa commune de Kéréwan ferme bi ñu def ko ferme mooy li ñuy xaar ci ferme bi ñu am ko maanaam xale yi fi xëy ñoom yaakaar nañ ci ñoom parce que fii boo fi liggéey bu baax war nga mun a génne 1 million ba 3 millions ci at bi loolu salaire bu rëy la. cérémonie d'inauguration bi nag daal nay tax ñu daal di signé ab convention partenariat ci diggante GIE Saare Yoro Bouka ak groupement jigéen yu Nianing signature la boo xam nag dafa jëm ci jaayum meew bi nga xam ne mooy jógee ci ferme villageoise bu Saare Yoro Bouka.